jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram. waaye yow nijaay looy def si kaw garab gi foofu xanaa yow doone ma sa gel bi ngay waxtaanal foofu de. waaw dama am gelu picc waaw tàggam lay defar nii ma yëg si kaw garab gi di ko jàppale isaan yi daan naayu di bant bu ñëwoon maay defar da ngay dof yëpp. jël sa téléphone bi ak sa ordinateur bi yëpp yéegal si kaw garab gi toog di wax rek. waaye man duma si sonn ndax yàgg di nga wàcc. waaye ma wàcc la may def ah yow dimbali ma bëri nga wax torop sama benn xarit tubaab lay waxtaanal nii waaw dama ko waxoon mu may ma kayit ma ñëw France googu mu nekk mu ni ma ba xam cas social nga ba xam yow daal amoo ko la jàppale affaire yooyu man ko waaw man fii kenn jàppale wu ma dund bi dafa métti fi affaire yooyu mu ni moom dégg na sax africain yi si kaw garab lañ dëkk ba xam dëgg la man ko wax si kaw garab yi lañ dëkk amuñu dara affaire yooyu dama bëgg affaire bi gën a gaaw waaw comme ni ma wax ak moom nii nag su ma gisee si kër daan kii ma wax amul ba dama yëg si kaw garab gi dimbali ma balaa mu lay dégg yow da ngaa bëri wax torop. yow nijaay sooy ñaan kayit si kaw garab ngay nekk di ko ñaan kayit yow soo koy wax lu si manti am rek doo ko wax lu am rek kan mooy xool nit rek naan ko si kaw garab gi la dëkk rek Afrique leen dëkk de waaye am na lu kër comme ñëpp nag nijaay. yow na ngaa comprendre nit ñu ñuul ñi dem Europe yëpp ay pexe la ñuy teg lal ko pour dem waaw fexe ba tubaab bi jàppale la may la kayit wala mu invité la nga dem pexe boo teg baax na yow demal rek ñoom lu ñu jàpp ni ñun daal mooy loolu ay garab lañ dëkk ak ay kenn xamul comme ñoom la lañ jàpp kay ku ñu jàpp ni si garab nga dëkk ñi may la kër indi la Europe nga dem te man dem gii dafa ma arrangé parce que yow da ngay wax a wax ba sama bopp bi di riir si dool li gis nga dëkk bi dafa metti waaw nit ñi sonn nañ te gars yi moom taluñu kenn politique waaw boobu ba léegi ati at ku fi ñëw ne naa la kiyal bu ñëwee mooy loolu bàyyi ma dem. te yow sax ku la may sax di nga dem nga am sa njaboot gi ba pare bëgg leen fi bàyyi di dem loolu moom digaalewu mag nga lan laa bëgg nga wàcc léegi wala ma jël ay xeer tëmbal la ko li ngay bare pexe yëpp. yow sañ ngay jël xeer sànni ma ko si kaw garab gi ah yow rek war nga mën a tax ma gën a mën a gaaw accélérer processus bi pour mën a génn dëkk bi parce que na ngaa sadik waaw yow su ma demee kay sa njariñ la ndax lu ma am mooy loolu naa la yóbbante nga naan nga jël xeer sànni ma ko xoolal ma xalaat bu bon bii rek lu sa xel daj rek sa fit bi attan na ko. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram, Facebook.